xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany nekk personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee gëm sa bopp daal dinay fësal akub communiqué daal di ci xamal sénégalais yi que ne dina déposé akub plainte daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy jëmale ci jëmm kii di Birame Souleye Diop di ministre des mines et de l'énergie waaye tamit daal di koy jëmale ci jëmm kii di Talla Gueye di directeur général bu Petrosen. si li ni mel buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne kooku di Bougane Gueye Dany daal dina koy fësal ne lu sabab mu daal di porter plainte daal di koy jëmale ci ñetti personnalité de l'état yooyee moom mooy que ne daa am akub rapport boo xam ne waa IE ñoom ñoo ko daal di amal te ne dañoo daal di wane que ne dañuy daal di salfaañe ressources énergétiques yu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne li ni mel moomeelu bépp sénégalais la. nee nag ngir ñu daal di amal akub transparence daal di wane sénégalais yi que ne seen ressources naturelles yi pour autorités yu bees yu fi daal di nekk dañuy sàmmonteeg ñoom nee nañ daal di wéyal ay enquêtes jëmale ko ci rapport boobee nga xam ne waa IE amoon nañ ko daal di koy jëmale ci ressources naturelles yu daal di nekk ci réewu Sénégal. te ñu daal di wane que ne daal di am ay lënc-lënc kii di Bougane Gueye Dany daal di wéyal ne si li ni mel daal di sàkku ci waa pôle judiciaire et financier mi nga xam ne ñoom ñooy daal di topp képp koo xam ne dafa daal di amal akub lënc-lënc jëmale ko ci alal boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ngir ñu daal di ci amal akub liggéey bu am solo daal di taxaw comme ni ñuy taxawoo ñi nga xam ne dañ fee bokkoon ci régime président Macky Sall te luubaloon fi alal boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. mais même traitement yooyee ñu daal di amal jëmale ko ci ñi nga xam dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall nee la ni mel la bëgg tamit ñu daal di koy traité jëmale ko ci ñetti responsabilités yi nga xam ne actuellement ci gouvernement bi lañ daal di nekk te akub rapport daal di wane que ne nuñ téye seeni domaine dara baaxu ci. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.